nag moo woyof xel benn lañ li man ñeel ka nga xam ne taxawada tàmm na ko dafa jàll ci way yi ne foo mën di nekk na nga moytu nekk di fo ba mu bari mbaa ngay ree ju bari mbaa ngay yëngatu aka bari caaxaan di baj baji di yuqamtiku bëgg yër loo xam ne sax dañ ko doon làq bëgguñu nga gis ko loolu lépp ñàkki teggin la te xel mu gàtt rek moo koy waral wakun nekkal saakinal jasadi di aji dal aw yaram la dal majlisi fa jataay ba wala sim te nga taqoo assunta noppi bi i'radin ànd ak dëddu du fat kon def na la jariñ wasbir te nga muñ xala sabbi ca ŋàññ wa wala tujib te bul tontu ahadan kenn wakun nekkal kama qaala ni ki waxe woon al adibu aji xam ja wala xadd maanaam waxi kooko daa tàmbalee ci wala xadd da nga ko gis léegi ci sara bi idi ngir at tasa bubu ŋàññante maxattaka bubi ànd ak fenante min aqbahil xisaali bokk na ci gën jaabooni jikko ya kat tabaaru bi ni ki dóorante wa kasratu daxki barik ree tumiitu day rey alqalba xol ba faqal li lan na nga néewal ab daxka ree turdi kon nga gërëmloo arraba buur ba mu ni daal foo mën di toog na nga def tekk téye say cër téye saw làmmiñ bu la kenn waxee sax lum la wërta wax bul jekki di fayu xanteeg moom ni ki mu lay xas nga di ko xas téye sa làmmiñ rek am na lu waa ju am xam-xam waxoon mu tàmbale wala xadd daañu la ko nettali léegi ci biir sara bi defal noonu rek ndax jekki di xastanteeg kenn mbaa di fenalanteeg kenn mbaa jekki di dóoranteeka def yu mel noonu daal moom dafa bokk ci jikko yi gën a ñaaw sori ay teggin lool ba tax na bu la ci kenn mën a yóbbaale mu ne nag ree ju bari moom dee ko moytu loo man ndax ree ju bari day rey xol te xol mooy nit ku xolam dee rek aw na ci yoonu te xeedi bu ko yàlla dabaatalut ci yërmandeem rek du texe kon boo bëggee am ngërëmul yàlla sa boroom del néewal say ree yaa an yi dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggiin al mardi yi jadi juñ gërëm an laa tuksira nga bañ a baril allahwa po wa daxka ak ree wal laxwa ak neen wala nga ne caaxaan wal ibtiraaba ak baj-baji wat taxarruka ak yëngutu wat tataawula ak yuqamtiku li tab talixa ngir nga yër xalaamaa ca la nga xam ne xafiya nëbbu na fa innahu naka loolu min xalaamati tayshi mi ngi bokk ci màndargam tooy maanaam xel mu gàtt wa xifatil xaqli ak waye fu xel wa ku nekkal saakinan di aji dal maa dumta li fekk sax nga fil majlis ci jataay ba fil majlisi mulaazima sumti tey aji taqoo noppi illa an tusala ndare bu def laa laaj xan shay'in walis dara fattu jiba te ngay tontu an hu walis loolee bi xafdi sawtin ànd ak suufek kàddu wala suufeel kàddu aw taxtaaja wala ngay aajowoo ila su'aali jëm ci laaj ga aw talabihi wala ak sàkkoom fa tatakallama te ngay wax ala qadril xaajati ci kem soxla sa wala tasida te doo dolli xalaamaa ci la nga xam ne tudd tarru def na la loruloo ilayhi jëm ci moom min zalika ci loolee fa inna fi sumti naka nekk na ci noppi sitran sutura waraaxatan akum nooflaay kama qila ni ki waxee fene ustur
na ngay sutural al hayba sik sa mastata'ta lo man bi sumtin ci noppi inna fi sumti naka nek na ci noppi rahatan ab noflay lis samoti ñel noppi kat ba ngi wax ak noppi wa kon waye moy ab noppi kat rek wajhal defal asumta noppi jawaban muy tontu in hayita ndem lot nga ci tontu ruba qawlin baran wax jawabuhu tontam fi sukoti nek na ci noppi wa fil hikmati nek na ci hikma moy nek na ci wax ba am jariñ law kaana donte nekkoon na alkalaamu wax fiddatan di xaalis la kaana kon nekk asukootu noppi dahaban di wurus li waxoon ci wayi moom la saraa ne la dama laa bëgg a wax ne la bokk na ci teggin yañ gërëm yañu sant te nga war koo sàmm ngay moytu po mu bari mbaa reeju bari mbaa caaxaan yu bari mbaa di baj-bajee ko yëngatu fene nga yuqamti ku jëm fa xeyna sax bëgg xool loo xam ne dañ ko doon làq bëgguñu ku ko gis yooyu yépp nag moo woyof xel benn lañ li man ñeel ka nga xam ne taxawada tàmm na ko dafa jàll ci way yi ne foo man di nekk na nga moytu nekk di fo ba mu bari mbaa ngay ree ju bari mbaa ngay yëngatu aka bari caaxaan di baj-baji di yuqamtiku bëgg yër loo xam ne sax dañ ko doon làq bëgguñu nga gis ko loolu lépp ñàkki teggin la te xel mu gàtt rek moo koy waral wakun nekkal saakinal jasadi di aj dal aw yaram la dal majlisi fa jataay ba wala sim te nga taxoo assunta noppi bi i'radin ànd ak dëddu du fat kon def na la jariñ wasbir te nga muñ xala sabbi ca ŋàññ wa wala tujib te bul tontu ahadan kenn wakun